maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm. Matar Diagne mooy étudiant bi ñu ne dafa xaru ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. ay jege ñaalem nee nañ gis nañ ko 19h mu yor kurus doon xaar nodd. Naby Vision. ñi njëkk a fekk ci néeg ba ab néewam nee nañ fekk nañ si jàdda bi lale ak kurus gi moom daal bataaxal la ñu ne bind na ko ci internet bi di yëg la ne amoon na tawati jàngoro yaram waaye mettit woowu ci yaram wi taxut koo def li mu def. li ko ci gën a dugal mooy nit ñi wax ju ñaaw juñ koy wax ay jëw ak di ko xarab ak di teg ci deram lu ñaaw moom moo tax mu génn àdduna mu ngi jéggalu way juróom wu jigéen ak wu góor tey ñaan livre bi nga xam ne da ko bind lépp luñ ci am ñu faji ci way juróom wu jigéen bi nga xam ne dafa am AVC. ay jege ñaaleem ne ku xarañ la woon xale jàngkat la woon lii leen di indi laaj ndax société bi ñu nekk nit ñi wax ñu ñaaw yi ñuy waxalante mu dem ba wax ko ci ab bataaxalam dal ne ñii wax ci man wax ju ñaaw tey bu ma génnee àdduna ñoom ñooy njëkk a taxaw di def ci man ay témoignages. génn àdduna googu kawtee fa dal ci monde musique bi ndax Jimi Mbaye guitariste bu Super Étoile wuy jina boromam yàlla na ko yàlla yërëm. kii ñu fi rayoon fii ci Pikine juróom-benni alkaati yi ñu tudd leen ci yoon atte na leen tëj leen ku ci nekk 3 ati kaso ay mbokki waa ji nee nañ loolu du ci dal ndax sisma boobu dafa oyof. Cheikh Diba demoon na assemblée nationale doon wax ci wàllu budget bi profito wax ak ñi nga xam ne dañ koy teg wax ju ñaaw ci deram tanaan leen man président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko duñ ma gën a gore wax ju ñaaw mën naa am fu mu jugee ñëw ci man waaye duñ ma mës a fekk ci gaalu xaj ma cay lekk. moom assemblée nationale nee na ñu ngi xaar Ousmane Sonko ndax lu war a tolloo 40 questions écrites ci opposition bi ak ñi ànd ak moom ñu ngi koy nekk ci assemblée ba. Sénégal deltu na ginnaaw ci wàllu corruption ak guerre ndax kon jël nañ dolli nañ 2% daal waaye terewut ba tey ñu ngi ci ruus bi walaay ndeysaan. juge nit. Naby Vision. moo tax ñu bëri dem defi body shaming la ñuy wax xaw ma lan. juge nit moo tax ñu bëri am complexe dem jël ay boulet di ko def seen kanam. juge nit moo tax ñu bëri jël ay produits chimiques di ko pikiru pour xees wala am yaram wala am ginnaaw wala am kanam. juge nit moo tax ñu bëri jékki saay xaru li dal booy bi. gis ngeen sama gaay ñu bëri dañuy souffrir en silence te xamoo leen ko sax peut-être que ñoom dañuy jël seen temps réservé wu seen côté pour am seen paix intérieure parce que nit yu ñuy nekkal dañ leen di juger tout le temps. dëgg la def ngeen seen conclusion yu bari ku ci nekk tey sa story yaa ngi def sa conclusion de l'histoire naneen nii naneen naa mais si sa côté au moment où bi ngay bind conclusion bii nii am na kenn kuy dund lu mel noonu jege ko. doomu aadama lu mu jànkoonteel ci àdduna lu mu tar na xam ne xaru moom du solution. su dee da ngaa ñàkk mbaa nga feebar mbaa nga jaaxle xamal ni du xaru moo koy faj. Matar Diagne mi moo gaañu université ñu ne dafa xaru mu bàyyi fi benn lettre li may wax nag jëmalewu ma ko parce que moom dee na ba pare ñiy dund tey dund situation yi mu dund laay waxal ne xaru du solution. Naby Vision. mooy wax mu ne dama doon feebar dama doon isolé wu nit ñi di ma daw di ma mokke mais ku la mokke lu mu lay wàññi feebar est-ce que gàcce la. boo demee ci université boobu di nga fa gis ñoo xamante ni maladie yañ doon traîner moo gën a graaw fuuf yi nga doon traîner yow bañ nga ko boo xam ne sa yaay moom ngay xalaat parce que moom dafa feebar AVC kon xanaa yow sa yaay moo la gën. gars yi nañu ànd ak suñu sago gis nga gis-gis surtout nit ñi ak bët bi ñu lay xoole fii ak yaa ngi koy bàyyi xel yëfi dof ngay def. dans la vie sois quitte avec ta conscience fexeel ba jubóog suñu borom nan la nit ñi di xoole loolu amul solo. nañuy ànd ak suñu sago xaru du solution ci lenn soo feebaree fajul ku la daw moo xam soo ñàkkee ku la daw moo xam ñàkk du gàcce nañu delloo suñu sago te ànd ak suñuy gëm. jaar sama gaay xale bii kat dama dégg dafa xaru gaay jot nañu dugal diine ci école français yi jot nañu wan xale yii kat ni leen lan mooy gëm yàlla ak lan mooy ak gëm jot nañu jàngal xale yi kat lan mooy ab nattu ndax pour man nitte ak live ni mu sacré nit nan lay mën a tooge di xalaat ba seytaane di ko man bam ni dafay rey boppam ndax metti ci adduna yi nga xam ne koy teg ñàkk a jàngal nit ñi li ñàkk a jàngal nit ñi diine moo tax nit ki di yegg ba jàpp ni moom kat ak dundam da kaa war a soof
ba nattu yi am na fu muy toll si moom rek lenn rek la war a def moom mooy mu daw moom mooy mu rey boppam gars yi dañoo war a jël xale yi njiital seen dënn yi alxuraan nit ki mën ngaa nekk bandi mën ngaa nekk wuyu mais mën ngaa nekk koo xam ne nag dimbi sa laayef nag Naby Vision kooku beneen niveau la beneen affaire mais jàngal nit ñi diine mooy wane ni kat bépp natt boo xam ne mën naa dal nit ki natt boobu kat nit ki saa bu jàllaatee dellu tuuti suñu borom day xam ne natt la boo xam ne suñu borom da koo teg pour xool pour peser ko xool moom mooy kan gars yi nañ jàngalaat xale yi dugalaat xale yi diine ndax xale bii kat ko gis texte bi mu bind xam ne texte bu garaaw la bind xam ne xale bii am na niveau mais xam ne xale bii kat ñàkk gi mu ñàkk a jàng diine moo tax problème àddina yóbbu ko ba seytaane man ko mën a dindi boppam gars yi ndax xale bii kat bu jàngoon tuuti diine xam na ne bu dégloo tuuti alxuraan xol bi dina épaiser xol bi dina taxawaat mu delloo tiwaat am xelam tuuti xam ne natt la boo xam ne suñu borom moo koy teg nattu yi gars yi boo jàngee tuuti diine kon dee leen faral di déglu alxuraan yéen ñi nga xam ne jàngu leen diine dee leen déglu alxuraan muy apaiser seeni xol tuuti ndax alxuraan at day apaiser ay xol day wàcc ay xol day bëggal ay xol benn ka jàngoo ko mais dee ko déglu ndax mu lay defar ndax déglu bu ñu koy déglu daf lay dimbali gars yi nan jëlaat alxuraan yi dugal ko si diine dugal ko si école yi ndax xale yii kat niveau yu ñuy yegg ba seytaane di leen man ba ñuy jël naan dañuy xaru ñàkk a jàng diine ak alxuraan nekk seen dënn yi képp moo ko waral kon jubal jubanti bi daa war a yegg foofu ndax lii nag jaadoo dina la juger dina la harceler lu ko saf dafa war a wax yow da ngaa war a muñ doo wax. Naby Vision lii moo taxoon nag man su ma génnee ci internet bi samp jàkkaarloog ñoom saf-safal ba mu saf sàpp boo waxee ñu naan non bul wax muñal ma ne du ma muñal kenn ba may yóbbu biir bàmmeel ma ne bu leen muñal kenn ba mu yóbbu leen biir bàmmeel ñépp ñi nga xam ne liir ngeen lettre bi képp koo xam ne liir nga lettre bi xam nga ni kii li ko rey harcèlement bokk na ci harcèlement ak moquerie yi mu doon subir bokk na ci ñun société sénégalaise dañoo dem ba normaliser maanaam yow luñ la teg da nga ko war a nangu ñu naan patak organisé da ngaa war a noppi di avancer seen làmmiñ yu bon yi yu toxique yi nit ñi di ko yëkkati di ko teg sa der est-ce que loolu mën nañ koo muñ wala dañ koy muñ ba mu yóbbu la biir bàmmeel te dañ ko normaliser maanaam nit mooy ñëw jël lu ko neex teg ko sa der luñ lay wax ki nga xam ne mu ngi yëkkati lu ko neex di ko teg sa der duñ ko wax dara de kooku c'est normal mu def loolu mais yow c'est pas normal nga tontu bul tontu bul faale bul calculer lañ lay wax mais nit ku nekk xol la am nit ku nekk xol nga am nit ku nekk da nga am ay limites moom neen dafa feebaroon bu nekkoon feebaram kese du def dara mais li ci gaa yi teg moo metti Naby Vision li ci gaa yi teg moo metti moo tax nag ma ne leen soyez bienveillant monsieur dame bu leen di yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deru nit moytu leen di tooñ doomu jàmbur yi moytu leen di wax nit ñi loo xamante sa yoon nekku ci ngay dugg ci life jàmbur di ci wax comme si yow yaa ko gën a maîtriser dundam même nit ki bu nekkee ne sax yow tey dafa def loo xamante dafa ne weng boo ko mënee dimbale conseiller ko dimbale ko nga conseiller ko mais bu ko vilipender bul yàq deram lii ba kañ moom moo am force ak courage dem bind lettre pour expliquer mais am na ñu bari ñoo xamante ne tey binduñu lettre expliquer te ñoo fàtt seen bopp dañoo xaru am na ñoo xamante ne tey ñu ngi nekk ci même situation yi laa la wax de bu ci nit jàppul dañuy dem rey seen bopp te ay nit kese nag ñoo leen ko teg seen entourage ñi di harceler fii ñi di wax fële ñi di saaga fii kii moom dafa lii dafa laa te dañ la xool dañuy yëkkati lu leen neex di ko teg sa der boo waxee ñu ne non damay foo yow moom da ngaa bon xol yow xamoo foo yow c'est que c'est-à-dire ba pare nan nga mën a nit ñëw di confier wu ci yow ngay divulguer nga dem di ko vilipender. Naby Vision. am na say xarit yoo xamante ne tey da ngay nekk ci ay problème ba ñu xam ne ci ay problème nga nekk dañuy ñëw jege la pour mën a am ci yow information pour dem yàqi sa der